bare bare ji bari ci ahlul xaas ñu wax ne gis nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mel ni Cheikh Abdul Xaadir Jilaani Abul Hasan Ash-Shadali Abul Abbas al-Mursi al Cheikh Abou Madiane ak ñu bare bare bari comme ni mu ko limee ci Lawaaqi'ul Anwaar al-Qudsiyya. noonu kon ci sonneeg suñu borom googu ci la sëriñ bi ajoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wéyal ab liggéeyam li jëkk ci liggéey bi mu daan liggéeyal yonente bi it mooy taxawal sunna su yonente bi ci njëlbeen ba ca mujj ga njëlbeen geeg mujj gi lépp taxawal sunna su yonente bi ginnaaw ba farata yi jàllee ci xeeti jaamu yàlla yépp na nga taxawal ci sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di tudd yonente bi di tudd ay martabaam ay manaqibam ci di ko tagg ak di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ mës a génn cadre tawhid bu set wecc ak liggéey yonent bi sax mësu ko génn comme ni mu waxee dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li samadi ñaar yooyu diggante yàlla yonente bi yàlla yonente bi yàlla yonente bi diiniya tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnatil maahi munal unnaasi wax nañ sama diine mooy tawhid ak liggéey yonente bi sax am na fu mu waxee ne kasbiya tawxiidun wa mathun lin nabi alayhi taslima ghafuur lil muslim sama pàgguteef lépp mooy tawxiid ak wéetal yonente bi ak wéetal yàlla ak tagg yonente bi. dundam bépp mu séddale ko ñaari xaaj at mi mu séddale ko ñaari xaaj benn xaaj bi julli ci yonente bi des tagg yonente bi salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta ma tisay al itisaau mooy jaamu yàlla ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy roy noonu la dundee moom sëriñ bi naka noonu murid yim daan yarit ci loolu yi la leen daan yar yàlla def barke ci yaram boobu mbooloo mu bare jariñu ci moom ba ña daan génn ña jëkk a génn mu jëkk leen a yeew yi dañoo dem ñoom itam doon ay rootukaay yu ñuy roote ñuy tarbiya di defare ñoom itam ci kenn ku ne nag ca kem na nga tànk ci géeju sëriñ bi rek kii ma ngay jàngale alquran am ci cër bu rëy kee ma ngay jàngale xam-xam am ci cër bu rëy kee ma ngay tarbiya nit ñi ci ay jikko am ci cër bu rëy kenn ku ci ne na nga tànk ci moom te yooyu yëpp ni moom la sëriñ bi boole woon di leen ci yar. lañ seetlu woon mooy kenn mësu fa bàyyi ko dellu ca fa mu jóge woon te du gis nañ ci ay doxinam ak i melokaanam akuk toroxloom akuk farloom ak sax gu muy sax ci lu koy amal njariñ loo xam ne duñu amati sikki sàkka ci ni kii lii mu nekk moo gën lañ nekk ku fa mas a bàyyi ko rek foo dem yaa leen di gën a rafet aw doxin gën leen a toraxlu nit ñi dañ daan xëccoo mooy ay daraja kenn ku ne jàpp ne yaa gën sa morom sëriñ bi la muy jëkk a def ci nit ki mooy bu demee ci nit ña day defar boppam ba dañuy wëlbatiku di defaru ci moom boppam lay defar waaye du jóg ngir defar nit ñi daana wax ni nit ki day yar boppam ngir mën a ànd ak nit ñi waaye du jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak moom loolu mooy yoonu sëriñ bi da ngay yar sa bopp ba mën a ànd ak ñen waaye du caageen da ngay jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak yow. melokaan yooyu nag bu ñu ko gisee ci nit ñu baax ñëpp jamono bu ne dañuy xëccu jëm ci lu baax loolu moo waral mbooloo mi di toftaloo di walwali def genn saawa rek jëm si ci moom ñi ay borom xam-xam lañ ñi ay sëriñ lañu ñi ay jàngalekat lañ wet gune mbooloo dafa bàyyi ko ci ñi nga xam nag ñoo jiite woon adduna ak ñi jiite woon diine doon ay boroomi cër kilifa yooyu yi nga xam nag ñoo doon borom cër yi muy sëriñ si ak borom xam-xam yi ak jàngalekat yi bi ñu fàqee jëm si ci sëriñ bi kon niti kese yi daan topp ci ginnaaw ñooñu moom taxuñu dee si wax loolu moo fàqaale ñëpp ñu ñëw def ay mbooloo ku ñëw ba dem bala ngaa àgg sa kër sax sa xel bu nekk ci dëpp daanaka doo doyal ngir liñ gisoon ci ak taxawam gum taxaw ci buntu bi yàlla ak sànni gi mu daan sànni di duusi xikma yoo xam ne jotaay boo fa am lu mu gàtt rek nga jëlee fa njariñ lu rëy wax nañu ni
dafa am ku ñëw taxaw di déglu sëriñ bi muy wax loolu yéem ko lool mu waxee ba noppi mu jox sëriñ Mbay Jaxate sàll bi mu waroon fas bi mu waroon ni ko joxal ma ko ba ne ko jox naa ko sama sàll wii ngir lii muy wax ci yàlla waaye sëriñ bi ni ko nekkoon na ñëw ma jox ko sàll wu gën ci moom wii bu ñëwee sëriñ bi tomb ñetti tomb ni ko li mat a def ak li matula def ak li ëpp a def ñetti tomb yi mooy li mat benn bi mooy li mat a def tomb ñaareel bi mooy li matula def tomb ñetteel bi mooy li ëpp a def li mat a def mooy jaamu yàlla ngir moo lay may àjjana di la musal ci safara li matula def mooy fo ngir du la may dara du la musal ci dara li ëpp a def te bu ko sax xel xalaat ba mu ko waxee dafa dindiwaale tomb ba sànni ko te bu ko sax xel xalaat nag mooy ak mooy yàlla kon duusi xikma yooyu ba tey la daan duusu fu mu toll ak liñ xam ci moom ci jikko yu rafet ak tab goo xam ni suñu borom moo ko ci dimbale ndax la mu ko ci dimbale mooy dafa xëcc àdduna jox ko dajalee àdduna jox ko ak teggin yu rëy yu kawe ak jëflante yu rafet loolu tax aw turam daj tasaaroo réew mi kapp nit ñëpp di banamti ko ak xetam mu mujj doon waxtaani guddi yi ci ëtt yi doon waxtaanu ñi war ca kaw raxle doon béréb doon gëstukaayu gouvernement yi tàmbali ci gëstu buñ dajaloo ca seeni diwaan mbaa assemblée ya ba tey seeni waxtaan mooy mbirum sëñ bi di lijjanti ba xam fu mu jëm ak lu ko tax a jóg waaye moom radiyallahu anhu mësta dañ ca nam meloon di wéet amul kenn kum wéttali kooku dul yàlla amul benn àndale bu mu jàpp bu dul ci yàlla yëngutuwut mbaa muy dal ndare ci yàlla ak lu neex yàlla ak ngërëmul yàlla ci biir loolu benn boroom xam-xam du ko mën a bañ kenn ku maandu du ko mën a bañ kenn ku maandu maa nga am xam-xam doo ko mën a critiquer ndax gisuñ ci moom dara lu ñu war a mën a critiquer moo tax ñëpp ñaar képp lañu woon wala ñett kii day soobu si ànd ak moom kii ñëw jébbalu si kii di xaymeem bu jébbalu si wutit xaymeem li mu nekk di ko rafet noonu la doxe ba daanaka buur yi këri buur yi ñëpp ña ca bokk dañoo mujj ñëw jébbalu si ci moom lu ëpp ci buur yi Kajoor ak Bawal lu ëpp ci ña bokkoon ca nguur ga niti nguur ga Kajoor ak Bawal dañoo ñëw jébbalu si sëriñ bi loolu tax siiw gi gën a dolliku mbooloo mi gën di yokk yàlla it dogalal ko giir gu ne ña ca doon tànneef ñooy ñëw di jébbalu si ci sëriñ bi giir gu ne rek tànneef yi ñooy jëkk ñëw ci sëriñ bi kilifa ya ak doomi kilifa ya loolu moom suñu borom dafa ko jagleel ci njëlbeen ga ak ci mujj gi ay taalibeem dëkk bu ne ak métier mu ne ak giir gu ne kilifa ya lay doon ñaar ña leen topp dootu leen topp te it kenn mësta manqué daraja topp ko te du yàlla yëkkati na la ci sa biir nawle ba nga xam ko ba doo ko nattable mu mel ne suñu borom dafa sose ay mbiram da koo fondee ay kilifa mel ne loolu la sëñ bi jubloo junj ci benn lenn ci xasida yi di wàqanteeg sunu borom ni ko nafaatani fanfa bi al iyaala yaa man xawal amira wal aqyala jariñ nga ma kon na nga jariñ sama njaboot yow mi yilif buur bi ak i kàngamam loolu nag boo amee dana tax ñu di ko fuglu gouvernement bi di ko bàyyi xel di bàyyi xel ñi ko topp ndax siiw na waaye liñ ko xamee woon mooy xam-xam ak diine ak uk sàmmante te ñu bare ci nit ñu baax ñi it doon nañ séentu ci moom ak wilaaya loolu ma waral
ñi nga xam ni boroomi xam-xam yi àdduna lañ àdduna képp lañ bëgg te xuusuñ ci yoonu yàlla dañuy daal di tàmbalee am luñ gis seen diggante ak moom tàmbali ko woon gannaaw ndànk par ndànk dara partagé ko te muy lu baax dara partagé ko te muy lu baax dara partagé ko te muy lu baax boroom xam-xam yi da nga ci am yoon